lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ deju a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñuy teewlu ci seen Rafah TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci seen Rafah TV ci seen émission bii di sawtul xaq ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di ñëwati rek di waxtaan ak yéen ci li nga xam ni moom la ñu seq muy réew mi, ndax réew du ay caaxaan ba tax na kenn waru koo yor ci ay caaxaan. bu ñu seetloo ne ñi koy yor it dem nañ ba bëgg koo yor ci ay caaxaan, warteef la ci askan wi ñu téye seen loxo ne leen fii ngeen jëme réew mi du fi, ndax réew mi donnu leen ko ci seen ndey, donnu leen ko ci seen baay, donnu leen ko ci seenu askan. amoon ci yéen yaakaar ak confiance moo taxoon ñu jël leen dénk leen réew mi. bu fekkee nga xam ne dem ngeen ba bëgg ko salfaañe wala dem ngeen ba mënatu leen ko yor, delloo leen ñu sunu réew. loolu waajib la, warteef la ci aw askan woo xam ne am nañ mbooloo mu ñu jiital ci seen réew, ñu fas yéene ko yàq. mbokk yi, gis nga am nit wala boog njiit buñ ko falee, ni nga xam ni noonu la war a sàmmee njiit buñ ko falee, ni nga xam ni noonu la war a sàmmee kaaraangeeg askan, war koo sàmmee njàngum askan, war koo sàmmee liggéeyu askan ak seenu dundin, noonu la war a sàmmee seeni jukko. c'est très important. gis nga njiit bu ñu fal, ngay maire, président ak koo manti doon, rawatina président bu ñu fal ci réew, nim la waree nga sàmm askan wi ba dara du leen naqari ci seen dundin, nim la waree nga sàmm askan wi ba seen jàng dox ak seen wér-gu-yaram, noonu la waree yow président nga sàmm jukkooy askan wi ba lépp loo xam ne lu yàq jikko la wala loo xam ne day promouvoir jukko ju yàqu, yow président yaa war a njëkk a taxaw dénoncer loolu. loolu dafa lu am solo la. président cim réew moom mooy nit ki njëkk a war a taxaw ci réew mi tere lu bon, rawatina jukko ju bon. moom mooy ki war a njëkk a taxaw ci réew mi ne wax sàngam de maa ngi koy dégg ci biir askan wi ñaaw na, nañ ko ba. loolu président la war a njëkk a war. waaye président it moo njaboote mboolem askan wi. bu njabootee mboolem askan wi ñi nga xamee ne ñoo ci jaarul yoon, président war na leen a jubbanti ci yamale ñoom ñëpp. wërta def xàjj ak seen, wërta wax ni kii ci man la far, lu mu def baax na, lu mu wax baax na, moo xam yoon la wala lu dul yoon, ci man la far, lu mu def rek baax na. wax ni kii kat farut ci man, saa soo xam ne dégg naa ko mu wax mbaa mu jëf loo xam ne du yoon, ma dal ci kawam, tëj ko kaso, xañ ko ay àqam, ngir ne lan? man maa am doole, man maa am sañ-sañu jëfandikoo sama doole. loolu mbokk yi, bépp président boo xam ne yaa ngi doxee noonu, yëgal ni boo ko xamee ak boo ko xamul, musiba mu rëy mi ngi lay xaar fii ci àddina, waaye musiba mu rëy mi ngi lay xaar ëllëg ca kanamu borom bi. mu mel ni nag suñu réew dañoo toll tey foo xam ne daanaka wax ju ñaaw dafa mel ni lu légal. da ngay gis nit mu taxaw ci kanamu écran, jaar fa mu gën a ñaawee
ci deru nit xotti ba waxtu ko soob. da ngay gis nit mu taxaw ci kanamu écran jàpp waajuru jàmbur di leen waas, jàpp waajuru jàmbur lu ko neex mu wax leen, saaga ba xolam sedd, tëj écran bi dem toog. procureur du wax, justice du wax, police du wax, kenn du wax. bu fekkee nag ci président la àndal, président ak nguuram. mu mel ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon wax ju am solo ne inna asharra annaasi manzilatan yawma alqiyama man yattaqihi nnaas li suui lisaanihi aw kama qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ni nit ñëpp dañuy musli ci moom, dañ koo ragal, dañ koy moytu ngir lan? làmmiñ wu ñaaw, làmmiñ wu ñàkk kersa. yonent bi nee na koo xam ni làmmiñ wu ñaaw ak làmmiñ wu ñàkk kersa moo tax nit ñi di la moytu di muslu ci yow. am na sax ñoo xam ne dañ lay jàpp xarit ngir mucc ci yow. bu ëllëgee yawmal qiyaam yaay gën a tari duma ci nit ñi. ma baamu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyaam ki yàlla sunu borom di gën a mere, ki yàlla sunu borom gën a jéppi, ki yàlla sunu borom di gën a mbugal mooy koo xam ni nit ñi dañ koy moytu di muslu ci moom ngir làmmiñam wu ñaaw te ñàkk kersa. mbokk yi, yàlla sunu boroom dafa digal ne ci pénc mi nañuy moytu di waxante lu ñaaw, ba tax mu ne deru nit képp koo xamante ni yaa ngi koy yàq di wax ci moom lu jaaduwul na la yoon woolu teg la ci yoon, na la yoon woolu teg la ci yoon. ndax bu fekkee dañoo nekk ci pénc moo xam ne Sàmba Sugur Jóob mu jub, bu nekkee dañoo nekk ci pénc moo xam ne Sàmba Sugur Jóob mu jug rek xool ne diwkat neexuma, yàq ko lu mel ni xetame, yàq deram, yàq deru askanam te dara du ko ci fekk. mbokk yi, réew moomu ku ne jàmm nga fa it danga koo gis tey waaye bu ëllëgee doo ko gis. muy benn. ñaareel ba, doomu aadama ci jëmmi boppam ñi ëpp ci nit ñi dégg gëm moo leen gën a yomb fuuf bàyyi ba gis doog a gëm liñ leen nettali. gis nga doomu aadama ñi ci ëpp lu ñuy dégg li ci ëpp dañ koy gëm, te boo leen laajee ba xam gis nga ko wala am nga ci preuve dañ naan la déedéet, dégg naa ko te teewul gëm nañ ko. looloo tax ñu war a protéger nit ñi ba képp ku leen di saaga wala nga yàq seen der wala nga yàq seen deru askan wala nga leen di tuumaal lu dul yoon ci jëmmi boppam jug war a wax ak yow dal ci sa kaw teg la ci yoon. ndax lan? ñu sàmm deru nit ñi ba duñ dem ba kum neex rek saaga nit, kum neex rek yàq deru nit. mbokk yi, ndax foofu ci loolu la ñu nekk ci réew mi? déedéet. réew mi léegi daa mel ni ñaari xaaj la, te lii may wax yaakaar naa boo jëloon sa waxukaay dem ci mbedd mi di ko laaj, boo laajee téeméeri nit juróom-ñetti fukk ya wala juróom-ñeent fukk ya lii ma lay wax la lay wax. mooy lan? mooy réew mi ñaari xaaju sénégalais moo fi am. sénégalais boo xam ne Macky Sall la faral, moom lay défendre, moom la bëgg, ak sénégalais boo xam ne moom àndut ak Macky Sall, farut ak Macky Sall, jàppale wu ko. sénégalais bu njëkk bii nga xam ne moom moo far ak Macky Sall te bëgg ko te di ko jàppale, lu mu def ci réew mi ak lu mu rëy bu xëyoon di yàq deru nit
wala muy xëy di saaga wala muy xëy def lu ko neex, na tëdd nelaw te xam ne dara du ko laal. Sénégalais bi nga xam ne nag nee nañ àndut ak moom, farut ak moom bu defee la gën a néew ci infraction ñu jàpp ko dugal ci kaso bi. lii may wax lu ne fàng la, kenn du ko jeex. kaay ma jox leen ay preuve. nee naa leen sànq ne leen président Macky Sall moom la ñu fal ci sunu réew, mooy sénégalais bi njëkk a war a défendre jukko yu baax ci réew mi, mooy sénégalais bi nga xam ni képp kuy wax lu ñaaw moom Macky Sall moo la war a teg ci yoon, ndax moom la ñu dénk suñu réew. te niñ ko dénkee suñu réew mu war a sàmm kaaraange gi, war a sàmm wér-gi-yaram weeg njàng mi, noonu la war a sàmmee jikko yi. bu fekkee suñ président boobu nga xam ni moom la ñu dénk réew mi mu war a sàmm jikko yi, war a promouvoir ay valeurs yu rafet, mooy dem ba wàcc ci suuf di invité ak a neexal ak a sibooru ak a yalwaan ak a dunguru koo xamante si ni saagakat la, yàqkatu der la, waxkatu lu ñaaw la, mbokk yi damay wax ni réew mi kon war nañoo mën a tiit. war nañoo fàttali suñu président ne ko yow yaay premier sénégalais boo xam ne bu sénégalais yi doon am benn baay te du ñaari yow la war a doon. bu fekkoon sénégalais benn dëkk la wala benn kër, yow yaay benn borom kër bi nga xam ne luy yoon ci kër gi yow rekk yaa ko war a mën a wax, lépp lu dul yoon yow yaa ko mën a défendre, wax ne maanaam lii kat du yoon, nañ ko dindi ci kër gi. ndax yell na ci ku mel ni président de la république, ndax yell na ci ku mel ni dayo président de la république ci askan wi, ci njabootam am koo xam ni wax lu ñaaw la ko ñëpp xamee, saaga la ko ñëpp xamee, xotti wor may jàmbur la ko ñëpp xamee, mu di la dalal, di la neexal, mel ni koo xam ni da lay récompenser, maanaam daal li nga def dala ci encourager. est-ce que loolu yell na ci suñu président? c'est une honte. mbokk yi, loolu gàcca la ci mbooleem dëkk yi nga xam ni moom moo ñu wër. te na ngeen fàttaliku ne gis nga suñu président bii di président Macky Sall ca jamonoom laata muy nekk président bokkoon na ci lim doon xeex mooy république bi jukko yu yàqu yi fi am, mu ne woon moom bu ñëwee dana ko defaraat ba mu ne cocc, ba lépp loo xam ni lu jëm ci wàllu administration da ñu génnee ko ci wàllu politique ak lépp loo xam ne day suufeel république sénégalaise. est-ce que loolu tànk yooyu ma nga ca? yaakaaruma ko, ndax gisuma ko. may wax président ak mboolem ko ànd ak moom ne ko ñun sénégalais yi ñoo la faloon, am ci yow respect bu wér. pour nga mériter suñu respect ak worma day fekk nga yamale ñu ñun ñëpp, ñun sénégalais yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki far ak yow ak ki farut ak yow. yoon wi doon benn, mooy lan? ku def lu dul yoon nañ la teg ci yoon, ku deful dara nañ la bàyyi nga doxi sa soxla. mbokk yi, lii mooy yoon, te lii mooy li war a am. lii mooy yoon te mooy li war a am. waaye dama yaakaar ni jamono wërta yàqu ba nga xam ne danañ gis nit koo xam ne lu ñaaw rekk lay génnee ci làmmiñam wi, yàq deru nit lay xëy ci suba ak ngoon. président yëg ko, xam ko, ba pare di ko dalal, di ko recevoir, di ko neexal, di ko yëkkati. loolu yaakaaruma ni yàquteg jamono war naa mën ay toll foofu ci suñu Sénégal. am réew nag bu fekkee buñ demee ba ña ko yor bëgg koo yoree ci ay tappale ak i wor ak wax lu dul dëgg ak nax seenu askan, nañu jàpp ne tôt ou tard la ñuy rend ci seen loxo lay nàccee. te dafa am benn waxkat bu wax lu am solo. benn waxkat dafa wax ne mbooleem njuumte yi nga gis mu nekk njuumte yu rëy, ay njiiti réew ak ay gouvernement di ko def, ci ay njuumte yu ndaw a ndaw la tàmbali, seeni askan toog di ko seetaan noppi ca.
njuumte yooyu dem ba màgg ba nekk njuumte lu rëy monumental te kenn du ko mën a dindi. kon mooy wax ni askan wi da ngeen a am devoir jàkkaarloo kii nga xam ni mooy président de la république. ñun ñëpp ñu wax ko dëgg ne ko fii nga jaar bëgg a jaarale Sénégal du yoon wax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ne leen wax yu ñaaw yi ngeen di yëkkati di ko waxi violence yi ngeen di yëkkati di ko wax nekkul ne moo taxoon ñu fal leen. est-ce que la taxoon ñu fal leen mooy ngeen taxaw di def conférence de presse di saaga koo xamee ni nee na ëllëg bëgg naa yor réew mi? est-ce que la taxoon ñu fal leen mooy ngeen taxaw ci kanamu écran yi ne diw dañ koo war a rey te procureur a ngi dégg ne kenn waxul dara mu xëy feddali ko ne la ma waxoon dem moom laa waxaat tey? est-ce que loolu moo taxoon ñu fal leen? déedéet. kon nañu delloo si suñu xel te xam ni am réew kenn du ko caaxaane. képp koo xam ni yaa ngi caaxaane réew, yaa ngi caaxaane sécurité réew, yaa ngi caaxaane jàmm réew, la ngay def xamoo ko, waaye boo ko xamoon bu baax a baax dootoo ko def mukk. boo xamoon bu baax a baax li ngay def dootoo ko def mukk ndax da nga xam ni sawara soo gis ci ferñeent la tàmbalee. bu ko defee damay jox message képp koo xam ne ci réew mi nga bokk, nga xam ne am réew du benn nit, du ñaar, du ñett, mbooloo la. am réew parparloo du ko doxal. am réew xol yu bon wala jàppalante ay noonoo ak i mbañeel du ko doxal. réew day toll foo xam ni mboolem lu nit jàppaloon sa morom da nga ko war a jël tegee ko nale daal di jiital benn intérêt, muy intérêt réew mi ak askan wi yewoo ci réew mi. gis nga képp ko am seetlu da nga xam ni réew mi fii mu jëm mooy fa mu jóge. réew mi fii mu jëm mooy fa mu jóge mooy lan? deret ji fi yàgg a tuuru, ay bakkan di rot, ay palaasu liggéeyukaay di yàqu, bu ñu waxut fële jamaat ay bakkan rotati. ndax ñii nga xam ni ñoo jiite war a doxal mbir yi ci yoon doxaluñ ko ci yoon, dëgg du neex. ñi nga xamee ni ñoo jiite waroon a yamale wuñ, dëgg du neex. bu fekkee nga xamee ni ñoom doxaluñ yoon yamale wuñ te ñii ñu ko séqal di seeni nawle ñoom it fas yéene wu ñoo dellu gannaaw, fan la mbir yi di mujj? dajee affrontement. te bu dajee amee kenn du ci mucc. bul yaakaar ni mukk yow gouvernement yor nga arme wala yor nga loo mën a yaakaar ci doole ba yaakaar ne bu dajee amee wala bu affrontement amee da nga ci mucc. déedéet, ñun ñëpp ci perte. kon damay wax ni lii ci xew ci réew mi boo ko xoolee ba xool ay caaxaan mënu koo weesu. ndax réew mi mënta nekk ci guto te la ko waral mooy lan? mbooloo yu war a bokk ci ab liste ñu ne ñaari góor yu taqaloo wala ñaari jigéen yu taqaloo moo war a taal réew mi. ay problème mu parité yu ñàkk fayda yooyu. man bu ma taxawoon ci maanaam taxawaayu juge wala ma taxawaayu xawma 7 sages yooyu, damay valider ñëpp ne leen dem leen ngeen jongante ku gañe yaa xam. loolu mooy dëgg. waaye réew mi nar naa tàkk, nar nañoo mën a xeex ci lan? ñaari jigéen lañu boole wala ñaari góor yu ñàkk fayda yooyu ban njariñ la am? nañu delloo suñu xel te bañ a jël justice yoon def ko arme politique. réew mu tàkk, li ëpp ci réew yi tàkk ay élection ñoo ko taal wala ay mbiru justice wala yi ci ëpp wala yi ni demee noonu. kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ni yéen a yor réew mi, yéen ñi nga xam ni yéen la ñu dénk yoon, waaye yéen ñi nga xam ni yéen la ñu dénk sécurité réew mi. yal na yàlla sunu boroom defal ñu jàmm, defal réew mi jàmm. sunu boroom yàlla ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne lal nga say pexe bëgg a wor réew mi
képp ku lal say pexe bëgg a jëmee réew mi ci guuta sunu borom yàlla na nga ko teg natt bu rëy musiba moo xam ni dana tal boppam ba du tal réew mi. sunu borom ñii ñu jiite yàlla na nga def ci ñoom xel, yàlla na nga def ci ñoom njub, waaye yàlla na nga def ci ñoom ak xol bu wàcc, xol bu mën a dékku ba lépp luy yoon, ba lépp luy dëgg ñu mën koo doxal. lépp loo xam ne nag lu ñu lal la ci suñu ndodd ci ay pexe ak ci ay njuuj njaaj ak i luxmbut, sunu borom yàlla na nga leen feeñal, yàlla na nga leen weer, yàlla na réew mi am jàmm. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee